di sant yàlla mi borom bindeef yi yàlla mi nga xam ne mi ngi ñuy moytuloo bàkkaar di ñu moytuloo mooy yàlla di ñu leeral bàkkaar loraanga yi nga xam ne dana ko sabab ak yàqu-yàqu yi nga xam ne bàkkaar dana ko jur ngir jaam ñi moytu ko borom bi subhanahu wa ta'ala leeralal ñu wan ñu lan mooy topp yàlla lan mooy jëf-jëfi yiw wax ñu it yan njariñ ñoo ci mën a juddoo ngir jullit ñi man koo yóbbuloo ñu ngi sant borom bi ci ngëneel yu rëy yi ak rafetal yu bari yi nga xam ne rafetal na ko ci nun di saxal ne borom boobu ku wéet la di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom bokk jullit yi nañu ragal yàlla ñu bàyyi xel ne mooy yàlla am na ay mbugal yoo xam ne mbugal yu teew la yoo xam ne day dal aji bàkkaar ji fii ci àdduna ak mbugal yoo xam ne ëllëg la lay xaare mooy yàlla dafa am jeexit yu ñaaw yu muy jeexital ci jaam ñi jeexital yu ñaaw yu muy jeexital ci réew yi mooy yàlla yàgg naa alak ay xeet mooy yàlla yàgg naa waral suñu boroom maasale ay réew far leen ci planète bi aka bari ci àdduna ak alaaxira ay musiba ak i natt yoo xam ne sabab ba mooy yàlla mooy ay bàkkaar bàkkaar mi nga xam ne tey dafa bari comme ni suuf bare sàcc njaalo naan sàngara wuure ak ay xeetam xeeti wuure yi tey ni mu bare nga xam ne wuure yi dafa bare ak i turam ak i santam lekk riba bari lool nga xam ne néew na lool tey jii ku ci mucc lekk alali jirim yi naan ay dorog jëwante rambaajante bokk yi lan moo waraloon aadama ak xawa bàyyi ko aljanna ñëw ci kaw suuf àjjana joojee nga xam ne kërug xéewal la woon kërug bànneex la kërug taar la kërug mbégte la ñëw ci àdduna si nga xam ne kërug mettit la kërug njàqare la kërug musiba la kërug feebar yu bari la kërug coono la lan moo génne woon iblis ci nguurug suñu boroom bi dàq ko rëbb ko daal di soppi aw melokaanam defal ko melokaan wi gën a ñaaw wi gën a bon ci melokaan yi yooyu yépp dara waralu ko lu dul bàkkaar yu bari àdduna am na xeeti mbugal yoo xam ne ne bàkkaar rek moo ko waral muy mbugal yu teew yoo xam ne dañ ciy teg suñu bët walla ñu dégg ko ci suñu nopp
feebar yu bari yoo xam ne boroom dafay faju lu mu am lépp mu jëndee ko ay garab te du wér mukk. feebar yu bari yi ak garab yu bari yi nit ki di faju ba muy faatu te du wér. lakk yu bari yi ci réew yi, ngelaw yi nga xam ne ñu ngi yàq ay nit di yàq ay réew di yàq ay alal. bokk yi mooy yàlla bari na ay jeexit lool, bakkaar bari na ay jeexit lool. bokk na ca day yàq suuf si, day yàq ndox yi, day yàq atmosphère bi muy jaww ji, di yàq réew yi, di yàq yaram yi. moo tax borom bi subhanahu wa taala ne yàq day feeñ na ci jéeri ji ak ci géej gi. lan moo waral yàq gi ci géej gi ak ci jéeri ji? mooy bàkkaar yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy toggoo guddi ak bëccëg. waaye musiba yooyu nga xam ne ci seen kaw lay dal, dañ leen di mosal tuuti ci li nga xam ne moo leen di war a xaar ëllëg. bàkkaar yi bari na ci suuf ñu di ko dégg, sabab yi nga xam ne bàkkaar jur na ko ñu di ko dégg ci kaw suuf wala ñu di ko gis. bis bu nekk ñu ngi gis ndox yoo xam ne mi ngi walangaan di yàq ay réew, di yàq ay meññeef, di yàq ay mbayeef. ak ngelaw yoo xam ne mi ngi maasale ay réew, di maasale ay junniy nit ak ay kër ak i dëkkuwaay. ñu gis yàqu-yàqu yi nga xam ne dana juddoo ci bàkkaar yi. nit ki bay ba mbayam mat sëkk te du ca am dara, wala boog bu waroon a am fukk am benn wala mu am ñaar. bokk na ci bàkkaar yi li nga xam ne bàkkaar dana ko sabab bokki jullit yi, li nga xam ne mooy dal ci yaram yi ci ay xeeti feebar yoo xam ne day rey wala mu yàq la, dootoo dégg wala dootoo gis wala dootoo dox. nga xam ne aji feebar ji day sonn lool, ay mbokkam sonn lool. ak ay xew-xew yi nga xam ne dafay raglu lool di tiitalaate, nga xam ne ay nit dañ ciy faatoo, ay réew di ci yàqoo. ñu gis itam bàkkaar yi li nga xam dana ko sabab lii xew ci réew yi, nga xam ne anarchie bu yaatoo yaatu, nga xam ne dafa mel ne buur amatut, dafa mel ne aw yoon amatut. lu neex waaye mu def, lu neex waaye mu def, lu neex waaye mu wax. tooñkat yi bari lool, defkat yi bàkkaar yi bari lool. bañ nañ ko ba li gën a bari ci réew yi ñi nga xam ne ñoo leen yilif ay tooñkat lañu, ay defkati bàkkaar lañu. waaye bokk na ci mbugal yi xaajoo gi nga xam ne xeet yi ak peuple yi xaajoo nañ ko, nekk ay kuréel, nekk ay groupe bu ne di ngañ moroom ma, di aybal moroom ma. yooyu yépp sabab bi mooy bàkkaar yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy toggoo. borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ne man maay ki nga xam ne man na maa xëy sotti ci seen kaw mbugal, wala ma xëy génnee ci suuf mbugal moo xam ne ci suuf lay bàyyi ko, wala ma def leen ngeen làmboo nekk ay kuréeli ak xaajaan di ŋàññante, di ayibalante, di dóorante ak di bokk yi bàkkaar yu bari li muy jur bari na. waaye bi ci gën a rëy mooy bàkkaar dafay far ab xol, dafay far ab xol ba dootu am leeru dëgg-dëgg, leeru bëgg a dëgg. nga xam ne xol boobu dootu sax am xalaatu ne moom mii war naa tuub. te xam ngeen ne xol bu yàqoo lépp yàqu na. kon bokk yi nañu bàyyi xel ne bàkkaar baaxul ci am réew, waaye bàkkaar baaxul ci jaww ji, bàkkaar baaxul ci asamaan si, bàkkaar baaxul ci suuf si, bàkkaar baaxul ci meññeef yi. kon mboolem li nga xam ne ñun ñu ngi koy jooytu guddi ak bëccëg, te muy ay tiis ak tiitaanga yoo xam ne mënuñ ko yëkkatil suñu bopp, li ci gën a bari ay bàkkaar la. nañ delluwaat ci waxi yàlla. borom bi dafa waxoon ne bu fekkoon ne ñoom day gëmoon nañ yàlla, bu fekkoon ne ragal nañ yàlla, kon day ma indi leen ay bunti xéewal, ubbi leen ko, xéewal yi di sotteeku seen kaw ak jàmm ju bari joo xam ne dañuy wëndeelu ci biir jàmm jooju. walaw annahum amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kazabu fa axaznahum bima kaanu yaksibuun. rabbana atina min ladunka rahma
وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين